Cheikh Ibrahima Mbacke moom Cheikh Amadou Fadal di ko siyaare di ko ñaanal Mbacke yàlla na fi yàgg lool te wér ak Serigne Maam Cheikh Mbacke moom Cheikh Amadou Fadal di nuyu Serigne Fallou Mbacke moom Serigne Maam Thierno nekk fii ci dëkk bi ak Serigne Ahma Mbacke moom Serigne Maam Thierno ak directeur école Touba Bogo bi di Serigne Baba Fall moom it yegsi na léegi ci jataay bi ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaare ñi nga xam ne ñooñu dabaat ci biir waxtaan it ñi ngi ci biir cérémonie officielle daayira Miftaahu Saada dongay tarbiya kër Cheikh Mouhamadul Fadal kon bu ko defee dañuy jox Cheikh Ibrahima Fall mu daldi yëkkati ay kàddu jëmale ko kenn ci ñun di suñu mbokkum taalibe mu doon àndam ñun liggéey bi ba yàlla dogal mu jóge fi ñu di ko wax Serigne Fallou Ndiaye moom Serigne Mamor Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Fadal di jox kàddu gi Cheikh Ibrahima Fall bu ko defee mu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci jëmu ju tedd jooju di ñaan yàlla yokk ko ay leer dolli ko ay xéewal te wanele ko sangam ba Cheikh Mamor moom Cheikh Mouhamadul Fadal bismillah Cheikh Ibrahima. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همذات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Fadal mii moom Serigne Cheikh Ibrahima Khalil jël nuyoo yëpp ak ziar yi di ko teg ci loxoom mu jàllale ñu ko ba képp ku yàlla dogal mi ngi fi baas bi ngay dégg te di ko ñaanal jàmm ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk fi baas bi di sant yàlla bu baax ci jagle goo xam ni yàlla rekk a ko mën fekkam at yàlla rekk a ko mën moo ko mën a maye ak dundu ci nit yàlla rek ko ko jagoo ki tax nu yëkkati kàddu daaw ci heure bii mu ngi fi sunu biir di dund dara mettiwu tey nag mu nga ca kërug dëgg ga te loolu ko dal ñu tudde ko dee fa yatiyahum baxtatan wa hum laa yash'urun mbir la moo xam ne kenn ci noonu xamul kañ lay ñëw muy lu tiis lu raglu lu diis lu xat lool ndax ni yàlla tëgge doomu aadama ci lot ak ñàkk kattan in kunta qabla nutfatan madirata wa sirtu baadu xaamilan adirata kon nit saa su xamee boppam ki mu war a doon mooy jaamub yàlla képp te du ko bokkaale ak dara ndax bokkaale yàlla ak dara Sëriñ Tuuba moom duñ ko sax méngale ci loolu ndax koo xam ni dundam gépp amul guddi ak bëccëg amul woon temps la ñu tudde temps sëriñ bi amu ko woon kon nag jëmm jooju tax ñu yëkkati kàddu biñ ko dencee ci suuf ak tey jii ma toog fii ci téeméeri fan la toll tey tembe ñu ngi ko dencoon le 9 juillet tey jii ma toog di la 17 téeméeri fan la mu am ko ci biir suuf kon nag suñ ko amalee jataay bii di ko ci fàttaliku di ko ñaanal
am na lu sunu xel war a dem ndax day lu diis loo xam ni ñuy dundee tax mënuñu koo xam waaye ku xamoon la mu doon amaana dootoo bëgg kon nag Sëriñ Fallu kooku ñu ma yëkkatiloo kàddu ci moom maa ngi lay xamal ni jullit la woon ndax yàlla dafa dogal sax tey ñaar ñi ñuy fàttaliku yaakaar naa ñaar yëpp njaay lañu sant loolu tawfeex la te sëriñ yi daali moomu ñuy wax dafa am ngërëm jëmm ji may wax gone la ci zahir waaye ngërëm lu sell la am bañ ko jëgatee jox ko jëmm ju sell jooju mooy sëriñ Mamor bokk na ci ñi sëñ Mamor mujj jox ndigal ci àddina moo ma ko wax man mi it bokk naa ci ñu mujj wax ak moom ci àddina ndax waxtu yu ma waxee ak moom dellu si wut mu wujji boromam kon nag jullit la murit la saabiq ndax buñ la yëkkatee jox la ab sëriñ mu jàngal la ba fa am njàng mën a yem ci yow mu lay tërbiyeloo jaxasoog yow ba secret biiram nga mën koo xam te mosoo koo génn jullit piir nga ndax bokk na ci secret jullit muridun saadiq la ndax sifaatu saadiqil murina bi ixtisaar jooju ñeenti jikko yooyu amoon na ko ku amoon kersa la te yonent bi nee na kersa mooy genn wàllu diine daawul siggi xool nit te yàlla nee na woon qul lil muminina yaquddu min absaarihim ku daan damm gisam la daawul siggi xool nii déedéet ku daan wàcce kàddoom la ku daan jëfe it li muy dégg ci lu baax la alladina yastamiuna alqawla fa yattabiuna ahsanahu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu